bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la ajjuma tombeek fukki fan ak ñett ci weeru rakki gàmmo ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. mbokk yi tey di fukki fan ak ñett di ajjuma lim bi mu dajal daa fat kon tey bis bi rafet na waaye lim bee fat kon lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fat des na ko ci wattandiku tey jii. tere gi nag mbokk yi du terek araamal waaye terek wattandiku la. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeek gaaw war a tombeek fukki fan ak ñeent suba di gaaw mbokki fukki fan ak ñeent dajewut ak lim bu fat bis bi rafet na kon lépp rafet na ci lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bisub samedi bi muy gaawu suba liñ ci tere terek wattandiku mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot liñ ci gën a taamu ko ci def ci gaaw bi mooy ku ci watu. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbal bi mbokk yi liñ ci waxtaane tey mooy feebaru prostate nag mbokk yi bu ñu ko waxee ci olof bu ñu ko bëggee leeral ci olof mooy koo xam ni tuur ndox bi nam war a tuure ndox du ni tuure ndox maanaam buy tuur ndox day metti wala muy dagg-daggee di ñëw tuuti du ñëw normal loolu mu mel ni feebaru góor la ñu koy wooyee prostate. tuur ndox bi daal du normal buy tuur ndox yenn say mën naa metti wala sax du mën a tuur ndox wala tuuti lay génne taxaw loolu day faral di am. kooka lañ koy wax mooy utal reenub di bu toon wut ci ñaar, reenum ngeer wut ci ñaar, leenum lay duur nga wut ci ñaari reen, ak reenum daqaar ñaar, ak reenum ngi gis benn bu ci nekk nga wut ci ñaar, def ko ci lu tolloog ñaari liitari ndox xooj ko ba mu saf nga di ko segg di ko naan kaasu ndékkaay suba ak ngoon incha allah. mooy ki nga xam ni dafa amee feebaru prostate dana ko faj. bu fekkee nag tuur ndox bi dafa nanguwul wala day metti mu wut ab soble bii jigéen ñi toggee dëbb ko diw ko ci naq bi. waaw wut soble dëbb ko diw ko ci naq bi incha allahu rabbi dana yombal tuur ndox bi. mbokk yi kon loolu la ñu indi woon tey ci yóbbalu bis bi ñu teg sunu baaraam foofu ba suba jàmm wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.